yow yaa roy yonent gàmmu jot na nen dem Medina Baye Baye woote na yéen iyo woni yàlla may nañu ku mel ni Baye Barham ñëw leen ñu dem Medina Baye yàlla may nañu ku mel ni Baye Barham ñëw leen ñu dem Medina Baye yàlla may nañu ku mel ni Baye Barham ñëw leen ñu dem Medina Baye yàlla may nañu ku mel ni Baye Barham Medina am dëggan ñi ma lay indi ñoo bëgg a xam yàlla ak li mu saf dafa dul ci Baye duñ ko mën sa xam li mu saf lañu bëgg a ñam kumpa gi doy na soobu rek soobu ci yàlla moo mën a am te caabi buntu bi Baye la képp ku ne man ta xamoo sa bopp yaa ngi tooy bàyyil xel ni bokkaale la yàlla dul baale lu jara soraale la yàlla may nañu ku mel ni Baye Barham ñëw leen ñu dem Medina Baye yàlla may nañu ku mel ni Baye Barham ñëw leen ñu dem Medina Baye yàlla may nañu ku mel ni Baye Barham ñëw leen ñu dem Medina Baye yàlla may nañu ku mel ni Baye Barham ñëw leen ma wax leen kuy Baye jox nañ ko bindam Adama ga xam yàlla aussi sax jambaaru loohin mbëggeelu Daniel mooy xaritu yàlla lisaanu Ismaïl ga dëgërëg Muusa ga jox leen ko wér la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ginnaaw foofu fi ñu nekk nii fi mooy barabu soxna Baye ndax yàgg nañ nettali ne fële kër Malaay Abdoulaye la Baye dafa ñëw dëkk fi Malaay gi dëkkoon néeg bi la nekk néeg ma asu jànq yaa faggeen yaay si maamu uutu fa maam dégg nga asu jànq waaye nag yaay papa Cheikh yaay papa As yaa ngi dégg yaay papa Aji ñoom ñëpp fii moo nekkoon seen barab fii moo nekkoon seen néeg yi nga xam ne mooy néeg soxna Baye kon bustaan fii mooy këru Baye Niass fii la Baye daan nekk boo ngeen xoolee yaay Sar amoon na fi teen bu nekk ci ginnaaw boobu dañoo wax ne benn teen dong moo fi am muy teenu maasu jànq bi nekk fii waaye si lañ ko bindal teen ñoom soxna Baye bi ñu xëyee dem ci teen boobu di fa root di utiliser ndoxu teen bi looloo sabab fii am teen fële am teen ñaare bi itam Papa Cheikh Tidiane Seyda Mariama Niang seen yaay fii la nekkoon yaay Sarr fii la nekkoon dégg nga yaay Papa Dam itam fii la nekkoon kon nag ñoom ñoo nekkoon soxna Baye yoo xam ne fii lañ nekkoon
waaye li tax Baye tuddee ñu tuddee barab bi bustaanu aarifin mooy kuy yi mag yëpp fii lañ eggee ci yàlla wax nañ ñuy ñaan ñoo ñëpp nga ñaan leen yàlla yàlla xaree leen aljana suuf sedd seen kaw ñooy jàmbaar yi ñëwoon di liggéeyal Baye fii yal na yàlla yeesal seen yërmaane bi yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. alamin ñu santaat yàlla beneen yoon di wax ne ñëw nañ ci bërëb boo xam ne ay nitu yàlla ñoo fi tëdd ñu ngi leen di ñaanal yàlla dugal leen ci àjjana yu kawe yi waaye ñoom tamit ñu ngi leen di ziyaara di ñaan yàlla nangul ñu suñu ziyaara nu ko suñ doom suñu sëriñ Cheikh Ousmane ndax ndaw su nekkee ci yoon te nekk yoon bu sell nga xam ne yoonu maamam la di dox ci loo xam ne luy jëmale taalibe ci kanam la ngay wax rek mooy sama sëriñ ngay wax sëriñ mooy ki nga xam ne day yare di jàngale te lii mu indi ñu fii jàngale la yar la pour xamal ñu kan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim kon ñii tëdd fii li leen jaraloon ñu bàyyi seen dund ak seen lépp bàyyi ko du nit kee ma neex rek wala rafetaayu nit ki waaye lañ gisoon ca yàlla gis ni Cheikh Ibrahima Niass moo ko xamee loolu moo leen fi indi ci dëkk boo xam ne dëkk bu yàgg bu metti boo xam ne lekk jafe woon na xam nga ne naar fu mu gisul lekk dee rek moo fa am fu mu gisee mar dee rek moo fa am waaye jaral na leen ko bëgg yàlla mu jaral leen tey ñu tëdd fii mu boole ci nit yàlla yooyu ñeent fukk ak lu tegal waaye ay naarang ci ay olofang ci léppang fi kon nag liñ leen mën a wax rek dëkk bi mooy dëkk teraanga ci yàlla ci Mawlana Cheikh Ibrahim mbedd biñ jaar mooy Buleyda foofu la Baay géntee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmed Tijani Baay ne yonent bi na ko kañ ngay dellu Koosi dellam Koosi boobu gis na ko ñaari yoon mu koy wax léegi Cheikh Ousmane wax na leen ko mu ne leen foofu moo nekkoon këram waaye kër baayam la dem tabax li tax ba mu dellu see dañ koo laaj na ko lu tax Baay tabaxoo sa kër gi mu ne sama kër baay laa xam danaa ko defar maa nga fa waaye ëllëg samay doom suñ màggee yàlla nañ ma defaral kër googu kon nag ñun tamit yàlla may nañu ñu ngi nii ñëw fi nekk ay doomam nekk ay sëtam te bëgguñ rek lu dul Koosi rafet kon nag ñu ngi ziyaare bërëb bi di ci ñaan yàlla nangul ñu suñ lépp suñu àggee kër baay rek ñu gën a àggale lépp incha allah jërëjëf. waaw alhamdulilah chaque année dañ daan ñëw du la fi fekk sëriñ bi ren ñu ñëw ànd ak yow fekk ko fi waaye mosuñ ñëw fekk ko fi saa bu ñëwaat day fekk mu nekk Kaolack moom sama sëriñ ki ma tarbiyee moom moo ko tarbiyee mooy sama sëriñu sëriñ waaw moom moo yore sama sëriñ moo ko tarbiyee moo ko jox lijaasa moo ko teg ci yoon te bu jógee fii tamit foofu lay nekk la Ndorong fa lay nekk ak moom léegi moo tax waxtu nekk bu ñu duggee Koosi ziyaare si danañ ñëw ziyaare si ànd nag mboolem taalibe yi dugg nekk Mayra Fall ziyaare génn dem kër Baay te ñu lay seedeel na ko bëgg Baay la tabax bi yëpp moo ko tabax ci loxo boppam ndax moom da daan xidmal baayam ñu ngi lay seedeel loolu ñu ngi lay seedeel ne Mayra Fall da ko waxoon na ko sa mag yi dem nañ jànge say rak waaye yow toogal ku ñëwati rek dana la fekk ñoom Baay wi laa ñoom ñëpp moo leen yeggali seen dox ci yàlla waaw aarif billaahi xaqan nga toogal ku bëgg Baay dëgg nga toogal taalibe Baay xaqan ku yàgg di xeexal faydu waaye ku yàgg di xeexal taalibe yi waxtu bi waxtaan dañ naan ruux yi lay waxal waxut ak jëmm yi te balaa pare da nga gis jeexital boobu nekk ci ruux yi kon Cheikh Baye ñu ngi lay sëriñ bi ñu ngi lay ziyaare ñu ngi lay présenté suñu Baay tamit Cheikh Baye may imsi mbaaxam rek moo tax mu ànd ak ñun jamono gi waxuma la ku am at sax waaye ñun ndaw ñi sa yëkkati ñu sax léeg-léeg day jafe waxuma la ak mi doomu Baay am at yim am ak xam-xam bi nekk ci moom mbooloo bi nekk ci moom yooyu yëpp te Baye waxoon na ne rëy ñaar rek koy def juróom kon am xam-xam wala askan wala mbooloo yaa ngi dégg wala xër ci jaamu yàlla te ñeent yëpp déggee na ci moom te tax mu rëy parce que lii mànnaga la boo xam ne man rëyuma damaa suufee moo tax yàlla yëkkati ma te mu ngi liggéey ci ndaw yi liggéey bu dëggu liggéey bu am solo te xam nga si dara Koosi gi tamit am na si ay projet ñu bëri nag amoon nañ fi ay projet waaye dañ lay ñaan nga ñaanal ko yàlla projet bi mu bëgg fii bustaanu aarifin mu mat te sotti am na ñu bëri xamoon nañ leen dugg nañ fi ne di lii lañ bëgg a def waaye eggut waxtu bu ñu waxee rek ñu ne nangam moo tax eggut waaye ñun dañ lay ñaan nga ñaan ko yàlla mabét bi mu amal Koosi télé bi sottee ci moom pharmacie Koosi sottee ci moom
marché Kossy sottee ci moom kër Baye gii di bu Saana Arifin tabax gi mu ko fi bëgg a tabax sottee ci moom lépp lu Baye moom Kossy ñu war koo jëmmal mu sottee ci ay loxo xam nañ ne boo ko ñaanee yàlla dina ko def xam nañ ne boo ko taxawoo yàlla dina ko matal ndax fekkee nañ ay jëf yu bëri yoo xam ne tawoon na fi bi ñu ci taxawee am na kon ñu ngi lay ñaan yàlla nga ñaan ko yàlla garanti ko yàlla dégg nga saxal ko fi may ko wér may ko gudd fan aar ko ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal baayam rek yàlla dëggal ko ñu ñëpp ñu fekkee ko ñu ngi jégalu baax ci kàddu yi salaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Baye Fall ñu ngi lay nuyu bu baax di ci jiital suñu doom Cheikh Ousmane ak doomu Qurayshi yi nga xam ne ñu ngi fi ñëw maanaam ay sëtu Baye ngi fi waaye rek wane taalibe mooy cër soo ko joxee rek yàlla da lay yëkkati mbaxane mi mu simmi dafa ñëw fekk fi Cheikh Ibra Fall ndax ki mu fi fekk mooy Cheikh Ibra Fall te Cheikh Ibra Fall Baye la bëggoon nekk ak Baye te nee na ñëw nañ fi ñëwaat fi fekkuñ la fi waaye damay wax ne montre yu baax yi ñoo bokk heure ñëw naa ànd ak yéen fekk ko fi ndax lim bëgg rek laa bëgg moo tax ma fekk ko fi maa ngi lay seedeel ne ndaw mii nga xam ne Cheikh Ousmane wax naa ko léegi nee naa ko ci li nga nekk naw nañ la ci ndaw su bëggee yàlla bëgg a topp ci yoonu siraatal mustaqim te jiitu la ci liggéey bi lu ñuy def rek mooy ñaanalee yàlla gudd fan ak wér waaye dañ lay gunge te dooleel la xaw ma keneen de waaye man Baye Mbaye moom Baye laa bëgg te sama xol Baye rek a ci nekk aw ma kañaane ci kenn suy daraja doy na rek Baye jur na la raw na daraja moom laay wax suy am doy na Baye jur na la loolu raw na daraja leneen loo xool rek da ngaa complexe moo tax ngay xool leneen waaye ku am Baye amoo complexe ci keneen te loolu laa gëm ci loolu laay nekk Baye ñëw nañ ci ñëw goo xam ne fii Kossy la yaa fi nekk kon nu Cheikh Mahi nekkee ca Medina Baye la ma la waxoon rek laa lay wax damaa ñëw ci sama mag fekk la fi cëru Cheikh Mahi laa lay jox ndax ba ma ñëwee di nuyu si am mbébét yu ma am dama ne la yow laa fi fekk loo wax noonu la loo xaaye noonu la ci loolu rek la ñuy topp defuñ ko nag ndix lenn lu dul bàyyi ci lam ñu tegoon yar la ñu tegoon te ci yar googu ci la ñuy nekk ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fa nga toogee te nag yéen a ñu jiitu ci loolu te sa baay garantil na la wax na ko léegi ndax sa baay nee na la toogal ñëpp danañ la fi fekk te wax jooju moo nekk tey kum mënti doon tamit soo ñëwee di nga fekk fii Cheikh Baye Zeynabou fekk ko ci xidma dafa am solo xidma ci lay nit di amee càkkutéefam xidma gi nga xidmaal sa baay tey moo tax tey nga toogee sa xilaafa baay te amul sikk sàkk na tey kuy waxtaanee Kossy yow rek lay waxtaanee kon nag maa ngi wax ne taalibe yi nañ ci jàngatee ne xidma mooy may nit mu yegg fam yegg lu amul xidma doo xam dara ci kaw suuf tey de sama càkkutéef lu tax ma am ko liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax ma am càkkutéef googu tey moo tax ñeewuma kenn yàlla defal na ma lu may defal kon alhamdulilah rabbil alamin sëñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla defal la ko damay dellu Dakar waaye bañ ma waxee seen ziyaara bi rek dama ne leen man daal maa ngi seen gannaaw noo leen ko bëggee rek noonu laa koy defee kon nag alhamdulilah bañ la fi fekkee jërëjëf Fall salaamaaleykum wa rahmatullah waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah gannaaw bu ñu sante yàlla sant yonent bi sant Cheikh Ahmad Tidiane sant Mawlana Cheikh Al Hadj Ibrahima Niass ñu ngi leen nuyu boo xam ne xam ngeen fi bàyyi ko xam ngeen fi ne bu jëm ñu ngi sant lu baax kii bàyyam moom la ñu bàyyi joxoon bàyyi moom a dalal alxuraan ci néegam waaw moom a seen yóbbu ma ak sama mag yi boobu ñoom fekkoon na jàngoon nañ waaw waaye nag mu bëgg boo xam ne man xam naa ko
moo tax moom toujours bu defee nii sax man dama am kersa ndax man dama ko jàpp ne yaay suma sëriñ da yaay suma doomu sëriñ ba ñu ngi sant lu baax di ñaan yàlla may ko fan bu gudd te ànd ak wér sayaat ci baatin wa amaa yow na yow ñu ngi lay ñaanal yàlla sama wét ci Kossy afur Kossy yal na ko yàlla bàyyi matal sayaat ci baatin yaar bi démb bi maa ñëw ci guddi rek yoon wi maa ngi koy wax sama doom bi dina indi ci otoom bi ma ko yoon wii kër borom ñëwee rek dana ko defar yenn sax mu yow defar nañ yoon mu jaaree ci fa la jaar ca pël nga la jaar na la ca kii bi ne ñu nga jëm daaru mu teel ma la yoonu Kossy moom liggéey guñ ñaari yoon yi bàyyi daan ñëwee mooy yoonu boobu Issa Noko booba nekkut yoon woo rek daan jaar direct amut dëkk mu jaar ba Kossy la tax yoonu Kër Jara wi dafay ñëw nawet ba mu ngi àndaam soxnaam Mariama Sow bi ñëw ba ci ndox foofu oto bi dal di ngir foofu ma ne juri wàcceel nga dem Kossy nga neen maa ngi fii waaw kër sama baay dañ taxer moo déedéet bàyyi kay comme mu nga foofa maa yéene bu ngeen yéex sax ma jiitu leen waaw waaye ba ñu ma leen génne muy ree rek ndeysaan ba mu defee nag dañ leen ko jox yoon wii waaw moo tax bu nee jotee foo mooy yoonam waaye bu noor jotee nag yoon yi mooy yoonam ndax moo gën a jóg du doon benn lifin moo tax ñu ngi lay ñaanal yàlla na nga ko waxee xoon ah yéen nga nekk bor moom waaw su ko defee da nga ci utu ñëpp waaw ndax wax naa ko naa leen fi nekk nii Kossy gii dëkk boo xam ne fi la bàyyi motal alquran guy daara moo nekkoon ci pegg jàkk ji dafa daanu fii la wutee tool bàyyam bi caalang fii la njëkk firi alquran fii la njëkk gàmmaatee gàmmu nga njëkk mu ko defee leew na ci kër Baay Xalifa waaw gàmmaat gi mu ñaan ko ne ko dama bëgg nga may ma def ko Kossy ci ne boo xam ne 3 mètres la ba gàmmu ba julli pare ma leen maa ngi leen di bëggal ne yéen ñii yéen ay sëriñi taalib yi da ngeen jëkki ba ngeen daj àddina bi loolu lépp ñëw na ah wul nax wi mi njëkk ñëw nekk sërif mokkal alquran xam-xam yi waxuñ ko waaye ba mu ñëwee fii la jébbul si bàyyi di bay ba loxo mi di nàcc fii ci Kossy la moo tax doom sax mi ñëw na fii fa nga toog la taw noonu waaw mën a ñun tey ba la ñuy yóbbu waaye nag suñ bàyyi fii lañ la gëlee yàlla te ñeent fukki naar ak ñaar ñu ngi fi yoo xam ne ñu ngi tëdd fii ci xabru bi fii nii ci Kossy taaw baay bi fii la tëdd Nafisatu ma ngi Cheikh Tidiane mu ngi fii bon Kossy koo def xàll da nga xamul lan mooy waaye ñu ngi lay ñaan yàlla daal sama lépp yal na ko yàlla matal waaw ci fan gudd lool te ànd ak wér da nga jóg pour dimbale taalibe yi jóg dimbale itam say mag waaw ñu ngi ñaan leen dimbal loola lépp yal na mat suñ kanam ñun ñëpp su matee rek alhamdulilah ba baax na Fadilou Keita waaw dinaa ànd ak moom fii waxtaan naa ceeg moom ci li nga xam ne mooy Kossy ci ndox mi waaw ba récépissé bi jël na ko waaw dina ànd ak man ñëw ba Kossy fii incha allah alhamdulilah ndax xam naa suñuy ubbi affaire hôpital bi ca Taïba waaw
bu Cheikh Maay bi xaw ma ndax suba la xaw ma. suba la maa ngi koy dégg. mu ngi ma doon wax pour ñëw fii waaye man dama ne ko dañ koy toxal. waaw ñëw suñu ñëw spécial. incha allah niñ ko bëggee ca Kossy gii dina am tali dana am ndox. te yàggatul incha allah dina ñëw. te dinaa ci ànd ak ñëpp ñu ñuy taalibe Baay ñu xeex ko ba mu sotti. alhamdulilah li ngeen bëgg rek mooy am Kossy incha allah ya rabbi. bañ demee foofu day door kii boobu tali boobu. ñoo xam ko maa ngi génn ci Cheikh El Hadj Ibrahima Niass suma oto du fa daw su ko maa jaar fii waaw di seeko def lu nekk waaye foofu moom teg Kossy boo ne Kossy laay liggéeyloo Kossy waaye ñu ngi ñaan yàlla Baye Mbaye yenn yàlla may la fan wu gudd ak wér ba li nga naal yàlla naanal la ko sa bàyyi naanal la ko lépp yàlla matal ko waaw bi mu liggéeyee néeg Maam El Hadj Abdoulaye kër Maam El Hadj Abdoulaye Niass man ngi ne xanaa bu pare da ngay dem sa kër gi nga tax moo déedéet foofu kër kër Baay jàmbur la man liggéey naa suma kër Baay ba pare ñoom suñ ko liggéey rek baax na suñ ko liggéey def man liggéey naa sama kër. waaw maa ngi xaar samay doom liggéey. waaw macha allah. la
جلال يرم عن جلال عليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي مالنا أيار الأقال به حصل المصطفى جزيل النوالي عليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي ما بل كل مرض بالمغفى مرحبا بجود سقيم عليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي وهنيئا أيضا لبيت الوابل عجبا بالخطاب السابق عليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي صبرا في الحقائق والفتاة عجبا بالذرية من غالي عليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي وعبر ومراد قلنا اليوم لأيام يضرب دون الليالي عليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي أدار فتاد سعد لسعد سائلات العيش الغدير وعليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي يعتنى قتيلة الغلط ثم رأى سبعة للجمال أسفل الشام هديا ثم رأى بأرض ذاك الحال وعليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي بركات النبي قد عليها فلنا حمدا فادغا للحالي وعليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي ربي بالمصطفى جواد فداري عيشة الأنبار الرجوع وعليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي ربي بالمصطفى الجواد فداري جنة الأعزى من عباد عليكم من كل خلق سلام لبقى الإله طول الليالي مع سلامي على الحبيب سيد الكيان ألف صلاة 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 مع سلامي على الحبيب سيد الكيان حمدا لرب على اللقاء الأفراد مثل الأواني ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان بدر البدور فار البهور بين الفيار وخل مساني ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان شمس السماء راس الرؤوس تاج العروس سبع المساني ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان حفر الطفال دور الطعام رمن ولا تاج التجاني ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان أصل عباد نفر البلاد يأخذ الحق روح المعاني ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان عبد الإله خليل الله حبيب الله فرد مساني ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكيان عبد الإله خليل الله حبيب الله فرد مساني ألف صلاة مع سلامي
فهم الفهم قلم القرآن نافي السنان ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان برحم أخذ برحم سامي فهو حسبي وقد كفى صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان برحم أخذ برحم سامي فهو حسبي وقد كفاني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان برحم أخذ برحم سامي فهو حسبي وقد كفاني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان من الفؤاد مد الوصال مد سؤال ختم القرآن ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان ربط الوجود سعد السعاد وفي الهود ربي حسان ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان أتيت فادي سكرت آدي لبيت داري كما داني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان أنت المنابي لمن يلابي نداء زين قلبي لا دواني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان أنت المنابي أنا ملابي لبيت جارا دون امتحاني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان بل أنت النادي ثم الملابي لذا وجدت بلا تواني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان هذا مريد يريد راية يوما وليلا رب ديناني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان هذا مريد يريد تاسا وقتا وساء في الملواني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان هذا محب يحب صدقا فأنت سيق بلا امتنان ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان أما ترى أنا وشيخ هدرت منا المعاني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان أنا ترى أنا وشيخ هدرت منا المعاني ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان تم المقال بلا كمال سميت منها خير الأمان ألف صلاة مع سلام على الحبيب سيد الكيان تم المقال بلا كمال سميت الأمان تم المقال بلا كمال سميت منها نيل الأمان تم المقال بلا كمال سميت منها نيل الأمان تم المقال بلا كمال سميت منه نيل الأمان تم المقال بلا كمال سميت منها نيل الأمان تم المقال بلا كمال سميت منه نيل الأمان تم المقال بلا كمال سميت منها نيل الأمان تم المقال بلا كمال سميت منه نيل الأمان تم المقال بلا كمال سميت منها نيل الأمان تم المقال بلا كمال سميت منه نيل الأمان سلام مني إليك ماري وأنباري وطيب مسكا دمي والبجي مولم ويوني سودان جزائر سدبات واي أولا نموني هواي مقاتل دفرو تيبا بارو كاجورا ماي ويكي جرى وي موني توسي أيلر ماي جوال بزليلام خمال مكودون كن ما ويلتك يا دون مربا سرم جنل بنغلام بوسي دين الإسلام صوب بالك جوم غيام تقدم قد بجامع ناس يا دي جنت جلو سقرنا في أيلة تكسمول البيوة ماغلا يلوان يوم دون نسيجا ماي مسار بتوقل مديسيما فقولنا تبال من دام جوك سبكو رفلنا خدما كن مباري ميقارا سقولو كنقاو قم فاد بيبورا سيخ والقنباوان بملني أونير ساتي قنبر يا خليل الرحمن بلا وقبرم كن دالنا فيكون سخر باهي غلام بوسي والدكتور ودم لموير فرد دمشي دكتور تقدم لسلوري تبالك بسرا
كن للدنيا كذاك أخرى كما صبت لوي ويا روغ سيماسا لتحمد لوي يعني ركبرم سموت الخيمة روغ بوس موسى سويدي ينقدن كرتون نيزا ويمرين نمانيو ويلا سيدي براء محمد راني تصب براء مجرم الخاطر بامو ميم سوقو تباوان ممخل بامو ميم فموم كنتنا من ويكي في كنت سودانا تيخد وروين انت بي ديوان يقلو للممدلو تكنك كنفي تغزل لكبول جيت لندن فيها ما بغرو تيبا سيبا كنفي أول نجيل دون خارب سين نفس عالمك على لم مملا جايس الإسلام برسنجر كموير جوكو قد مفايدو ين خمر أي باي ساينك كنген تيو بنيا لينكار بنيا دين هتنген سخوا بطب كنيان دفا بيم بيم تزيلو خربا كن يجيس بيغا واتي نيو خمني يابا بايم تروش الإسلام ين سرين منو في وحن دم ندارا su kañaan amuloon loolu moo di ak mbaax su fekkee nga yem loolu doy na xarbaar dem yore niti Allah dajal ba suura teeraw na kuy maasam ne at yawi daa dem yore arafu kaala samp daaraan di jool ay masalam boole koog maqaamaas surum ganeel bi nga lamboo ne wal Suleymaan Baay Ñas yaay seydiri daay sikar leen waay toote wala rey gàttu la doon njool سولي لا يرجعني رغبة ولا سبدي أين لبي القلب مما قيقولا تيروغا أنا سكر سيوت ليبين كبوي لدي من خاركنا بني بركاركا توارم قنا نغلم شخلي يميوا بالله بلاغو كيهم لور بابا أو نقربين سوقلي برا من يسكس كموي مونيا بايجيكم جمعكم فسيدي عدنان دقل بوري بلدي لو بكن فيكون بالي والعدنان لسبير دفيني لا يلا أجنبي دا وستانكم ويمشي على البني سوي تأمكم دوكا بيقلو خمونكم ويفاي وتقول أيتون تيدو موينيتا رب السماوات والأرض بينكو جي كما أنا رجل تبيت الإسلام تقول الأحمد الله يتم يا موغن غير كان بويكو كرام يا كان ريدو سكول فيدو عيبتم دغفر من جاني سما كرامتم كان خير فقير مسكين سخالي يا سجر يسوقن سجر مانا نيوم من كم الجنب ورسننغا سليم غاكو بطيب بمخل أسمها ورنجك بيتك انت تطب سيواو رب الجليل قفل جق من طلبان الكم يفلد سوانا لبدال والتقل منظم مملا وفلاؤك فاسين قلم قل إلهي ناسوك ويرسنا أجو سيار المدينة بينما بجكم وإرفان تدينا بلوي سابقات جهاد تكرسي بني فدان وإمام هبات فالقد مسوي بيتر يوم قيوتا العالم لمتم لا تجل بدمسان وسائل أليس قيمان عجائب نساب نور نسلاي وي مودي خوس دين بتاي نور نسلاي وي مودي خوس دين بتاي نور نسلاي وي مودي خوس دين بتاي نور نسلاي وي مودي خوس دين منالن بسم الله ماي بغتي وي كيراو سدين بتاي تهج العارفين بنس لا وبر بموي كلافال نور نسلاي وي مودي خوس دين بتاي ajul arifina beñak lawo bor be moy kalafal bay noor ñaslay way modi xawsu dina ngalen kep kuy gewal wala ngay jog je ma talifi way kay ma way la ger ge feraw sanga baangi mo jara way bay noor ñaslay way modi xawsu dina kay ma wan la ger ge feraw sanga baangi mo jara way bay noor
ñas laay way maa de xawsu diine mana leen tey ma dellu wax fi lu rëy ci wala bagaay yi xamul xam ne min ka mooy ki fi raw ndax gileem rëyaay waru koo jay mu jóg du sooru ñëy loolu moo waral ñi fi ne kenn du baa ko jëm ci si yow bàyyi noonu ñas laay way maa de xawsu diine tey loolu moo waral ñi fi ne kenn du baa ko jëm ci si yow bàyyi noonu ñas laay way maa de xawsu diine tey bàyyi noonu ñas jërëjëf yal na yàlla yokk samay dolli lay nga nel ba mu doy li nga def si diina bi nas doy na ndam te yaa jara way bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina li nga def si diina bi ñas doy na ndam te yaa jara way bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina mana leen mbër yi fii te bëgg akadal dellu leen ca langa ja te jéema tekki jaaja yi kay ndam la min ka yóbbu na ko bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina waaw jéema tekki jaaja yi kay ndam la min ka yóbbu na ko bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina mana leen seeni bàkku dootu fi saf doomi bëy bu namp gilim mun ta tax mu attani nga ak wilaaya kenn du ko waaw bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina waaw mun ta tax mu attani nga ak wilaaya kenn du ko far bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina mana leen lambi diina sajina déglul ma dellu bàkkati mbër bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina mana leen bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina mana leen bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina mana leen ñoo bëggoon na mel ni ki baay ba ma am ku mel ni ki baay ma bëggoon na mel ni ki baay ba ma am ku mel ni ki baay ñoo bëggoon na mel ni ki baay ba ñu am ku mel ni ki baay waaju mel ni baay du fi am dootu fi am dootu fi am waaju mel ni baay du fi am dootu fi am dootu fi am waaju mel ni baay du fi am dootu fi am dootu mana leen waaju mel ni baay du fi am dootu fi am dootu mana leen waaju mel ni baay du fi am dootu fi am dootu mana leen waaju mel ni baay du fi am dootu fi am dootu fi mana leen laaw buur ba jox na la décoré say gorom dana law bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina waaw ñii di ñaan si seeni kurus ñii di ñaan si seeni xërëm bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina waaw ñii di xëy di wàcce ji kaamil ci ñaan sa jàkka ya kay laawu rabbi bañ na du taw bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina lu ko def seen kañaan gu rëy gi si ñoom ak noonu ñas laay way moo de xawsu diina waaw googu mbay min def mu ko doon def billaahi kenn du si jot bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina mana leen googu may min def mu ko doon def billaahi kenn du si jot bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina waaw waaye yàlla mooy ki ka def bàyyi la ranga yooyu garaat bàyyi noonu ñas laay way moo de xawsu diina waaw waaye yàlla mooy ki ka def bàyyi la ranga yàlla laa xawfun mooy wali yàlla boo xam ne waliyu la gaa waaye ragalut fii mu nekk ragalut bu dee itam li muy fekk ji waliyu la loolu may la waaye may gu suufe la parce que ragaloo fii ragaloo fële bu sa julli yi matee rek sa jaamu yàlla yi mat sa xol rafet sax bu la neexee wax ne ragaluma fii ragaluma fële waaye waliyu bi foor bi si topp nag mooy alladina amanu ki nga xam ne waliyu yàlla waaye dafa ànd gëm yàlla gëm yàllaam dafa mat bàyyi ne kooku la Cheikh Tidiane ne buñ tàmbalee tarixam fi muy toog di jàpp tarixa bi foofu leen koy garanti ne ko yow waliyu yàlla nga waliyu yàlla bu mat ki yàlla gën a soxla si waliyu yàlla yi nag mooy alladina amanu wa kaanu yattaquun mooy ki ragal yàlla ci ñoom te ma ne moo tax ma ne doom bàyyi foofu lañ tàmbalee ñun ñu tàmbalee ci ala inna awliya allahi kon duñ benn doom bàyyi ay mandarga lañ fii si dégg nga si àddina toogaale ñoom texe la jëkkwaale ñoom texe la xool leen texe la ndax bàyyi moo ne moo leen ñaan ci xaybu ñu nekk ay waliwu Marie Abdoulaye dafa bind benn lettre ne képp koo xam ne si moom nga jógee ko ci moom nga soqee ko def na la sa deret mi deret wilaayatu mu ne képp koo xam ne moom moo ko jur ci gañoŋ la jénnee rek kooku jëmmi wilaayatu gi dox si kaw suuf la mu ne amul day jaamu yàlla soo ko am wilaayatu amul day giddu tayit am ay fan soo ko am wilaayatu waaye bi nga giddu sa biiru ndey rek Marie Abdoulaye mu ne kooku jëmmi wilaayatu la bàyyi teg ci ne Marie gi teg ci ne lenn rek moo koy yàq nag mooy jigéen wala mooy yàlla wala lekk lu lewut rek moo yàq wilaayatu googu waaye képp koo xam ne man maa ko jur wala ki ma jur moo ko jur wala ki ma jur moo ko jur kooku wilaayatu gi dox ci kaw suuf la te Cheikh Tidiane mooy aynul wilaayati Marie Abdoulaye baat boobu la may njabootam gi ne ñoom ñooy aynul wilaayati kon bu ma doomu baay nga toogee suñ biir mun na nga wax ne aynul wilaayati moo toog suñ biir beneen baay radiyallahu anhu musul jus sharif ñàkk koo xormaal ñàkk koo jox cëram lu tax
mu ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laay xenc ci ñoom waaye xencuwuma kii fii la bokk comme sërif la rek maa ngi xenc ci moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dama bëgg yonent bi te ku bëgg yonent bi da ngay bëggaale lépp lu agi ci yonent bi su ko defee mbëggeel gi soog a mat waaye soo ne bëgg naa Baay li Baay njabooteeg li mu am ak bëggoo leen dëgg-dëgg sa mbëggeel ci Baay dafay des soo bëggee ginaar da ngay bëggaale soo bëggee borom ginaar da ngay bëggaale ay ginaaram kon sëriñ bi bëgg nañ la te yàlla tax ngir bëgg gi ñu bëgg Baay radiyallahu anhu ñaare bi itam nga fekk suñu nga nekk jàmbaaru Baay mun nañu wax ne ndaw nga ci ay at ñun ñii ak yow sorewuñ génération suñ ko waxee mooy suñ génération bi doomu Baay yëpp yow rek yaa ci bokk ñun génération yow yaay koo xam ne yaa mën a jug ànd na ñun kon dox bi nga dox nii Pape Mahi Niass mënu ko Pape Macky mënu ko Pape Khoureychi mënu ko ndax seeni at waaye yow yàlla may na la ko ndax say at loolu nag xeeboo ko waxtu wu nekk yaa ngi góorgóorlu di def itte di xacc ndaw ñi di leen jëmee ci Baay doy na shababu fayda bi nga xam ne taxawal nga ko ci 2007 wala 2008 jamono googu gënoon ngaa ndawe ci ay at di taxawal ay convoi Medina Baye jëm dégg nga Daaru Rahmati jëm école arabe taxawal di wane liggéeyu Baye boobu ñun kenn xamul faydu man loolu man maa koy fàttaliku ñu ngi ci daara ji nekk ay xale yu ndaw boobu lañ gis shabab bi di daw di fëgg seen dënn yi ñu topp ci yaakaar su ko ak fecc nakate affaire yi il fere nga tarbi soo ko xam ne du ak fecc waaye ak yëgle xis moo lay may loolu nag gis nañ ko suñuy bët te boobu gënoon nañoo ndaw ci at tey yàlla dogal ba nga ñëw suñ biir loolu itam sant yàlla la sëriñ bi am na fi projet bi mooy dafa bëgg a defar bustaanul aarifin bii ngi jógee sànq nga xam ne Kossy mooy balluwaayu faydu comme ni ko Baye waxee fii la Baye taalee faydu bi te ñëkk faydu Baye dëkk na fi daan na fi ànd ak Malaki Abdoulaye daan na fi ànd ak Mam Khalifa Magam ba mu géntal ci Baye fii nekk cëram li dal Cheikh Tidiane Fass rek moo dal Baye fii mun nañu wax ne cosaanu Kossy du Kossy Baye ko moom ndax Kossy mi téyeen la woon Fass Cheikh Tidiane itam tuddutoon Fass Cheikh Tidiane waaye barkeeg waliyu yàlla dëkkaaleem day dem lekkaale turu dëkk Baye nag mun nañu wax ne dëkkaale gi mu dëkkaale fii dafa daan nooy taal fi faydu bi taf si fi Alxuraan daan fi gàmmu barke boobu moo dem ba jeexi ñu naan Kossy Baye ba Kossy googu dem faar Kossy mi téyeen waaye nag ñebooti Malaki Abdoulaye yëpp am nañ fi cër ndax Malaki moom la yàlla dogaloon mu dëkkoon Kossy néeg bii néegu Malaki Abdoulaye la woon kon Baye si ronu néegu Baye am la dëkkaat kon néeg bi am na ñaari cër néegi Malaki la waaye ëlbatiku nekkaat néegi Baye te Malaki Mouhamed Sidi Niass dafa wax ne Chafi moo ma ko nettali mu ne Malaki moo daan wax ne képp ku dugg néegam waxul nga indaale soxla de waaye képp ku dugg néegam bu denkee niti safara la war a doon ci waxtu boobu noonu génne ne ko ñàkk a nekk nit safara daf ko muy nitu aljana mu ne Cheikh Tidiane moo may loolu Malaki Abdoulaye moo daan wax loolu mu ne itam yàqkat du dugg sama barab ku nar a defar rek moo dugg sama barab kon fii barabu Malaki la te Malaki si xutba yi mag yi la bokk ndax bu bokkutoon ci xutba yi mag yi mënul jur Baye radiyallahu anhu ndax faydu bii ñuy wax chaque jour ma wax ne duul ñaanu Baye tey si zahiran waaye Mouhamed Sidi Niass mi jur Malaki moo daan ñaan faydu bi feeñee ci moom ñaan googu wàcc ci Malaki ñëw nekk doom mokkal Alxuraan topp yoonu góor yàlla yi doon ñaan yàlla itam nekk borom faydu bi ba ci yàgg mu ñaanaat jur borom faydu bi xam nga loolu kësfu la kësfu moo lay may ne li ngay ñaan mënul nangu waaye nag kii nekk borom faydu bi juddoo gut soqoo gut ci àddina kon mën ngaa ñaan yàlla nga jur borom faydu bi foofu la Malaki rawee moo mu lu yàlla ñu fekkanteeg jamono ndax ñoom ñëpp xamoon nañ faydu bi jàng nañ ko ci téere yi doon nañ ko fuglu di ko xaar waaye dañoo doon ñaan yàlla mu doon ñoom te seen jamono tommewut ak jamonoy faydu Malaki bàyyi boppam moom ñaan jur borom faydu bi parce que bu nekkul jamonoom rek mën naa nekk jamono ay ñebootam yàlla dogal mu am doom yi bëri nañ lool waaye yàlla dogal Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy diggal caqale bi nga xam ne moo taaral kër Malaki ngir faydu bi feeñ ci moom faydu boobu nag fi la tàkkee meddi bu layda bii ñu jàkkaarlool fi la Baye daan xaalee di jooy ronqañam di tuuru mu naan may rafaa takkal sama bopp bi suñ ma joxoon sax géej la sa ak yëpp mën naan ko tey mu jeex ngir ne xaal baa ngi ci moom ba mu taxaw ne dégg nga wax li shuhudun ayna ayni ilayna bi aynayhi xissan faayiqan ahla nuhyati bis ndax bis dana jot fii la ko waxee woon jëm bis dana jot ma dem ba sama jëmm gi man Ibrahima dem ba nekk jëmm yàlla ji soo demee ba nekk jëmm yàlla gi nag si laay kawee sama mooleem maas loolu la Baye mébétoon toogaat fii ne da nga maa ngi mébét ndax bis dana jot mbooloo dara ma ñu toog ci keru xam-xam kerek goo xam ne nag dañuy am taxliisu niyati mooy am ak sell ak yéene waaye fii la toog ne ndax bis dana jot nii rek xam yàlla di waame sama xol bi di ci daw may yëg yàlla di ko dund di ko waxtaanee di ko siidu ak mboolem soppe yi ndax loolu dina musa am loolu yëpp Baye ba mu ko doon wax boobu taalagul faydu boobu mën nañ wax ne ay 28 la 27
waaye bi 30 jotee nag ci la ko faydu dikkal sa xaalu gàmm googu ñuy nettali waaye la ëpp solo mooy xaal bi fii la dëkkee bàyyi dox mbedd bu leede bi dem ba caalang di jooy métti jëm ay 4 heures du matin wàcc suuf chaque jour ma wax ne si la sëqaleen boppam ba si la daan tilim si la daan xeeñ comme ni mixo bi di mel te tey léeg-léeg taalibe yi mel ko ñu leen loolu bokku ci te bàyyi jaar na ci xaalaat yooyu yëpp na xaalaat yooyu mooy waral sa mbëggeel dëggu mooy waral sa xam yàlla dëggu mooy waral nga xam ne lii nga am du caaxaan du fa waaye dëgg la ndax mbir mi boo ñëwee rek mu nekk noos yow ak ñëpp a yam waaye il fallait nga jaar si xaalu sufiyanke dàq lépp lu dul yàlla saxal kenn ak yàlla gi te mooy kenn bàyyi nag foofu la jaar moo tax mu ne sama siru sama mool laaj na ma Ibrahima Niass kenn nga xam yàlla ak naka nga xamee yàlla ak kenn nga dem ba yëg ne yow xam nga yàlla bàyyi ne damaa dem ba jël lépp lu nuru forme rek ma def ko muy yàlla ci laa amee fatxu ñun ñu fa lañ jaar dem ba nga xam ne lépp luy feeñ rek mooy yàlla amul mu yàlla mooy zahir ak zahir mooy suuf si moom la asamaan si moom la fiil yi moom la garab yi moom la meletaan yi dox moom la parce que dara génnul yàlla te yàlla génnul dara yow yaay dem ci mbir fekkoo fa yàlla sa yëg-yëg moo teewlut foofu yàlla waaye nag lépp mbir rek yàlla ngi fa moo tax benn suufiyaan nga def ne su ma bëggee yëg yàlla si baar ba laay dem naan ba mandi di yëg yàlla benn suufiyaan nga ne dama dem sa sabariya ñiy tëgg mu ci yëg yàlla benn suufiyaan nga ne su ma bëggee yëg yàlla dama naan tekkaaral googu dégg nga waxdaanitu googu noonu tawxid googu noonu si laay amee yëg yàlla feeñu waaye bokkuñ waaye kii yëg kenn la ndax moo feeñ ci barab yëpp kooku nag moom la bàyyi wax ne bu ko taalibe yi dikkalee wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadrati bari rahimi ilahina lim lenn rek mooy sama mission jël ndaw ñëpp jëmee leen ci pay yàlla bi loolu mooy mission sëriñ bi mooy mission baayam mooy mission sëtu baay mooy mission muqaddami kon ñu toog fii ñëpp ñi si xam yàlla loolu moo leen war ñi si xamul yàlla loolu la bàyyi oote ne foofu la jëmee taalibe mi kon Kossy bi barabu xamee yàlla dégg nga xamee waaye yàlla la barabu reweekaay la barabu yéegeekaay la ma ne bàyyi meddi boobu la doon jaar kon ku ci jaar rek mun ngaa wax ne teg naa sama tànk fi bàyyi tegoon tànk mit na li muy for sëriñ bi am na barab yoo xam ne bàyyi tegu fa tànkam jaaru fa dafaa yónnee rek wala mu romb ko te ba nga se li muy for am na barab yoo xam ne bàyyi tegu fa tànk waaye Kossy gi mun ngaa wax ne barabu Kossy yëpp bàyyi nga radiyallahu anhu teg na fa tànkam lu waral loolu fii mooy këram su jógee fii fee lay tafsiree Alxuraan fee lay wàcci miso bi su jógee fii lay xaalee su jógee fii toolam bàyyi ne caalang fa lay béyee su jógee fii jumaa jaa ngi nii waaw kon barab yi bëri yi mu am fii du ko dundal moo waral nga ñemee taxaw ne fu ma jaar bàyyi jaar na fa te ñeme woo ko wax Medina de waaye fii nga ko ñeme waxee kon faydu dëkkam mooy Kossy faydu taaram mooy Kossy sëriñ bi Kossy am na ay manquement amul tëli Kossy amul pharmacie Kossy amul marché Kossy amul duñu wax ne amul dara waaye jumtukaayu àdduna yi Kossy amul ci dara te da ko war a am ñu ngi koy ñaan sa buntu nga xeexal ñu loolu ñun parce que loolu mooy suñ mission loolu lañ bëggoon waaye suñ capacité eggul foofu waaye boo ko ñaanee soo si taxawee loolu mun naa am te yàlla na la ci yàlla defal ndam beneen bi fii mooy néeg maam Asu Jànq yaay bàyyi waaye néeg yaa faj yaa ngi la woon ndax dëkkoon na fi jamonoy Maalaaji Maasu Jànq moo fi nekkoon jamonoy Maalaaji ak Maalaaji ginnaaw Maasu Jànq yaa faj yaa ngi moo fi nekk fii la bàyyi wax ne lépp lu fi waay ñaan yàlla dina ko nangu soxla bu mu mën a doon lépp lu fi waay ñaan yàlla nangul la ko néeg bii moo nekkoon néeg Maalaaji waaye ëlbatiku nekkaat néeg bàyyi te itam jamono jooju ventilo amut comme ni nga koy waxee at bu nekk rek parce que dafa am ñu ñaan taarix boobu sëriñ bi moo tax ngi ciy jaaraat wantaay bi nga gis si kaw lalu baay bi moom la taalibe yi daan xacc di ko delloo moo daan ëpp bàyyi satala boobu la bàyyi daan sangoo ñaare bi itam lal bi du lalam waaye lal cosaanam bi nekku fi waaye lalu wëñ la woon fii moo nekkoon barabam ci loolu beneen bi fee ngi jógee mooy bustaanu aarifin fa la daan tëree mixo bi yëpp di leen xamal yàlla soxnaa mi fa leen dëkkoon ñetteel ba fii ñu wax ni mooy meddi bu bi soo fi génnee yaa ngi jëm caalang itam bëri na ñoo xam ne egg nañ ci yàlla waaye benn xisa lañ fay nettali mooy benn waaye boo xam ne jaan da koo mattoon ñu indi ko ci bàyyi na ko lugg ko bàyyi na ko waxal sama tur mu naan Baye Niass Abdou Zatek bàyyi na ko waxal sama tur da ngay dee de bi mu waxee Ibrahima Niass si la lugg jaam bi dañ ci moom kon nga déggee si na bàyyi turam dëgg mooy Ibrahim loolu duñ ci dugg kon loolu nañ ci bàyyi xel kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga ñaal yàlla mbooloo mi ay waa Dakar ñu ngi fi waa Thiès waa Mbour waa fu ne nit ñaa ngi fi te ñun oote rek lañ def kaay la ngi dem ziyaare ji Baye du suñuy taalibe amuñ ci dara lu dul ne ñun ak ñoom benn lañ ñëw di ziyaare ci Baye li koy dëggal mooy yaa fi teew tey bu nekkoon ne dañ doon def caravane Kossy di si sàkku daraja wala di si sàkku nangam duñ sàkku sax nga teew wala boo bëggee teew dafa am nuñ koy defee ba doo teew waaye dañ koy def ngir yàlla tax fàttaliku Baye suñ mbëggeel ci Baye dolleeku kon ñaan leen yàlla fay leen yàlla may leen wér yokku suñ mbëggeel ci Baye def nga dëgg-dëgg ay aarif ñi ngi nuyu Abul Abbas ak Tidiane Male li tax ñu koy nuyu mooy dafa bàyyi itam yëpp jógee Thiès ñëw tey si ziyaara bi di sàkku itam nga ñaanal zakir yi
ñii dañuy liggéey waaye dañoo bàyyi seen liggéey ñëw toogal ñun pour fekkee Kossy bii kon ñu bëri ci ñii ñu bëri dañoo war a ñibbi Dakar waaye dañoo bàyyi seen ñibbi Dakar bi ñëw ànd nañ ñu si Kossy bi kon ñu leen sant di leen gërëm yal na yàlla nangul ñu dëgg mi dëgg-dëgg taalee Baay yokk suñu mbëggeel ci Baay yàlla bu ñu réeree Baay waxtu wu nekk yàlla nañ ko dundal suñu xol di ko yëg suñu yaram bi jaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullah. sëriñ bi mi ngi ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. gannaaw buñ sante yàlla. gannaaw buñ sante yàlla. julli ci yonante bi. julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. sant Cheikh Ahmed Tidiane. ñu sant Cheikh Ahmed Tidiane. mbooleem sant. ñu sant ko mbooleem mi sant. mbooleem sant. nee na sëriñ bu mu ne mbooleem mi sant. ñu sante ko Mawlana Cheikh Ibrahim. ñu sante ko Mawlana Cheikh Ibrahim. mu ñu fekk ci lëndëm. ñun ñu fekk ci lëndëm. dugal ñu ci leer. dugal ñu ci leer. moom mu xotti suñ xol yi def ci yàlla. moom mi xotti suñ xol yi def ci yàlla. moom mu yàlla sedd muy séddale. moom mi yàlla sedd muy séddale. yàlla nañu ko yàlla fayal yaa rabbi. baay yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi amiin. ñëw nañ ci bërëb bu tedd. sëriñ bi mu ne ñëw nañ ci bërëb bu tedd. bërëb bu baax. bërëb bu baax. bërëbam may. bërëbam may. fii di Kossy. nee na fii di Kossy. nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass. nee na nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass. lépp lu ko yàlla may. nen lépp lu ko yàlla may. ci mayeel ci ngëneel. ci ngëneel. fii la ko joxee. ci Kossy gii la ko joxee. kon nag ñëw nañ ci bërëb boo xam ne. sëriñ bu ma ne kon nag ñëw nañ ci bërëb boo xam ne. mooy bërëbab Cheikh Ibrahima Niass. nee na mooy bërëbab Cheikh Ibrahima Niass. mboolem aarifuna billahi. mboolem aarifuna billahi. seen dëkk a ngi nii tey. nee na Kossy gii mooy seen dëkk. lépp luñ mën a tiitaroo. nee na lépp luñ mën a tiitaroo. ci taarix. ci taarix. war nañ koo tiitaroo ci dëkk bi. nee na war nañ koo tiitaroo ci dëkk bi. ndax ku em ni Cheikh Ibrahima Niass. sëriñ bu ma ne ndax ku em ni Cheikh Ibrahima Niass. gént na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na mu gént yonent sallallahu alayhi wa sallam. ci mbedd Bulayda bii. nee na mu gént ko ci mbedd Bulayda bii. moom muy dox moom Cheikh Ibrahim. nee na bàyyi mu ne muy dox ci mbedd Bulayda bii. moom Cheikh Ibrahim. moom Cheikh Ibrahim. ba muy dox mu ne mu gis yonent bi. mu ne Cheikh Ibrahim ba muy dox mu gis yonent bi. yonent bi ne ko kañ ngay dem Kossy. yonent bi ne ko kañ ngay dem Kossy. mu delluwaat. nee na mu delluwaat. géntaat yonent bi. géntaat yonent bi. yonent bi waxaat ko loolu. nee na yonent bi waxaat ko loolu. ba muy ñëwaat fii Kossy. nee na ba muy ñëwaat fii Kossy. ci la ñëwee fii. nee na ci la ñëwee fii. ci kër baayam gi. ci kër baayam gi. defar ko. defar ko. alaaji Zeynab alaaji Baye Zeynab wax na ko léegi. nee na alaaji Baye Zeynab wax na ko léegi. mu ne Baye ba mu ñëwee. mu ne Baye ba mu ñëwee. ba dëkk ci kër baayam gi. ba dëkk ci kër baayam gi. dañ na ko lu tax defaroo sa kër. nee na dañ na ko lu tax defaroo sa kër. mu ne man sama kër baay laa xam. mu ne man sama kër baay laa xam. samay doom. nee na man samay doom. ëllëg. mun naa xam danañ ma ko defaral. mu ne mën naa xam danañ ma ko defaral. bàyyil ma àggale ko. Baye ba mu ñëwee. yegg si ci dëkk bi. moom Mawlana Cheikh Ibrahim. 1967 dafa ne. sama kër baay laa defar. waaye ëllëg. samay doom. mun naa am danañ ma defaral sama kër. te boobu moom Mawlana Cheikh Ibrahim. dara taxutoon mu koy def. lu dul. bëgg gëm bëgg baayam. ak sopp sum sopp baayam. waaye xamoon na ne ëllëg dana am kenn ci doomam yooyu ñëw pour defaral ko dëkkam bi. yàlla nag may na ma. ci doom yooyu ci laa bokk. ci mbébétu Mawlana Cheikh Ibrahim defaguñ ko nag. waaye loolu laa am pour yaakaar ko. waaye li may wax rek toujours ñun. taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim. ñu ngi ci julli ndax yonent bi dafay wax na salaatu fi waqtiha. xayra min ad-dunya wa ma fiha. waaye nag ñun tamit ñu ngi ci julli rek ñu bañ ñu koo jàppee. waaye takkusaan gi demagul fenn. fii ba 5 heures mun nañoo julli. yàlla def yéen ñii nga xam ne yéenay taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim yi. nga xam ne yéenay génération bi nga xam ne Baay mu ne. gis naa ay ndaw yoo xam ne. ndaw yu bëgg yàlla daw di ma utal si man Mawlana Cheikh Ibrahim. ndaw yooyu mooy yéen ñii ci boppam. te ndaw yooyu tamit. ci laa gisee ndaw moo xam ni ay sëtu Cheikh Ibrahim Niass lañ tax dama toog tey maa ngi xaatir ci benn xalaat boo xam ne maa ngi koy gis. Baay mun na laa jur. du tere nga nekk wàllu yàlla. waaye soo amul taalibe doo jëriñu ci Baay. ndax amul kenn kuy jëriñu kuy dul jëriñu ci Baay. lu dul ki nga xam ne dox na ci taalibe. ndax Baay nag moo ne képp ku ma liggéey rek am naa sa càkkutéef.
soo liggéeyalut baay di nga am doomu baay gi nga doon nekk wàlliyu gi waaye li nga xam ne mooy njëriñu àddina li nga xam ne mooy njëriñu àllaaxira doo ci am dara ci Cheikh Ibrahim Niass wilaayatu googu tamit doo ko am wàlliyu rek ngay doon waaye wàlliyu ci wàlliyu yi dafa am wilaayatu ndax Baay Ñas ci boppam maanaam ñii xëccoo xutbaaniya fekk na baay laata muy ñëw moom romb na xutbatul uzma te xutbatul uzma ku fa yegg moom kenn mënatulaa wax fan nga jëm ma gis ni ay sëtu baay yii ku mel ni Cheikh Ousmane ku mel ni Cheikh Adama ku mel ni sëñ Mamoun gis naa fi léegi sëtu Cerno Hassan Dem muy Seyda Ali muy doomu Seyda Ali gis nga nii ñu toogee nii lii laa bëgg ci doomu baay ci sëtu baay maay diw jarut a xëccoo maay diw jarut lan mooy kii koo xam ne mayonnaise la dagg sa mburu sëpp ci rek Cheikh Ibrahim Niass loolu la kenn moomu ko bu ko kenn tiitaroo ne yaa ko moom du man du keneen wërsëg la gum ñu yàlla may mu jur ñu te ñun nag ñaanuñ ko moom moo ñaan pour am ay njaboot waaye wërsëg la rek mu may ñu ko waaye bàyyi suñ ko doon séddoo kenn du ko séddoo géej la rek da ngay fay ba fa nga mën a yegg rek nga yem fa kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahim kon ñun taalibe yi nañ fexe dundal li nga xam ne moom la fi bàyyi dundal li bàyyi mooy lan mooy Cheikh Ibrahim amutoon lu dul jumaam école am ak yi nga xam ne moom la fi bàyyi xam-xam rek la bëggoon ci taalibe yi ak taalibe yi nañuy jaamu yàlla waaye bis ni ko tey gis naa fi ndaw yoo xam ne Ousmane lii muy def nii jëf ju rafet la moo tax ma bàyyi sama itte yëpp ndax kuy liggéey ci baay rek dama lay jàpp ngir li nga bëgg a baay man tamit ma dimbale la ngir suñu mbëggeel ci baay suñuy at weesu na ndax ku am ñeen fukki at loo ci teg rek bénéfice la waaye jëm nañ mag yéen a fi des la ñuy dem di fekk ji moo gën a néew lañ paase dund nañ ko ba pare waaye li nekk ci kanam lu gàtt la fu mu nekk nii waaye yàlla na yéex waaye yéen a fi nekk nañ leen jàppale te gunge leen maa ngi pare nag yéen ñii nga xam ne yéen ay association boo xam ne chaque année ngeen ñëw di ziyaara si Mawlana Cheikh Ibrahim ci Kossy maa ngi pare Kossy ci ubbeekaayu Kossy le 8 novembre ñëpp xam nañ ne mooy juddu Mawlana Cheikh Ibrahim mu nekk samedi tombeeg le 8 novembre war a nekk gàmmu Kossy waaye man ma am ci xalaat ne vendredi bi war naa mën a teg li nga xam ne mooy xeeru bustaanul aarifina bi waaye ci loolu maa ngi yëkkati Cheikh Ousmane mii def ko sama coordonnateur bi nga xam ne dana wër jeunes yi dana wër taalibe Baay yëgal leen ko ak yéen ñii nga xam ne yéenay ndaw yi mun naa ko def man kenn de ndax lépp lu ma organiser yàlla may na ma ci tawfiq boo xam ne dafay dem ci kër Cheikh Ibrahima Niass waaye bëgg ne kuy góorgóorlu ci baay te ñun ñëpp dañuy xëccoo ci baay te lan la ñuy xëccoo ci baay maa la raw ci baay ndax baay dafa jar rawante moo tax ma yëkkati jox ko ci jàmbaarteem kon maa ngi lay fal loolu tey ci kanamu taalibe yi wax la na la coordinateur bi jox naa la ko ñu mën a góorgóorlu ci lii nga xam ne mooy bustaanil aarifina bi jour bu ñuy teg li nga xam ne mooy xeer bi dafay nekk xadara juma dinaa ci invité waa Nigéria waa Mauritanie danañ ñëw Gambie ak fu taalibe Baay nekk ak mboolem muqaddami ak mboolem àll bi ñëpp lañ bëgg ñu ñëw fees tepp bañ xam ni Kossy mooy lan kon nañuy defee gàmm Kossy gis nga Taïba Alaaji Abdoulaye moo ko dundal nit ña xamuñ ko woon waaye Alaaji Abdoulaye moo fa doon dem di fa fanaani di fa dëkk dem ba ci kanam mu oote fa li nga xam ne mooy gàmm Taïba yàggul yàgg yooyu soo ko xoolee ba xool ko matagul sax fanweeri at yaa ngi dégg ndax Alaaji Abdoulaye moo ko jàpp su ma juumul matagu ko 85 la ko jàpp commencé ko def moo ko def dundal ko te nu mu dundalee Taïba war nañ koo dundalee fii nga xam ne mooy Kossy ndax ñun doomu Baay yi loolu suñ fóot la du taalibe yi ndax taalibe moom lum am rek mooy topp dégg naa te topp naa loolu rek la taalibe am waaye taalibe ñemewut a jiitu sëriñam ci bërëbam kon nag maa ngi wax ne lii nga xam ne am nañ ko tey ci Kossy gii ak nuñ dajee ci Kossy gii ak taw bii di wàcc nii na ngeen xam ne ngëneel la wallahi seen ñëw ziyaara xaw ma yan ngeen doon ñëw
waaye ziyaara bii ndax néegu maas jànq bi Baay moo wax ne fii mooy sama néegu ndey lu fi nit ñaan rek yàlla nangu ko kon nag na ngeen xam ne seen ziyaara bi xaw ma ban waaye ziyaara bi ziyaara bu nangu la ndax fekk nañ fi Cheikh Ibra Fall da ngeen doon ñëw doo leen ko fi fekk te tey ñëw nañ fekk fi Cheikh Ibra Fall mooy Baye Zeynabu mii moo fi Cheikh Ibra Fall te ñëw ngeen ay yoon mosoo leen koo gis tey ngeen ñëw fekk si ko mooy Cheikh Ibra Fall toog na toogaayu Mawlana Cheikh Ibrahim waaye tey tamit toog naa fi toogaayu Mawlana Cheikh Ibrahim ma xam ne suñ ziyaara bi nangu na yow nag yàlla yaa wax ne nañ la ñaan ñu ngi lay ñaan di ko jàllale ci Mawlana Cheikh Ibrahim képp ku fi ñëw ak aajo bu mu mënti doon yàlla nga ko faj yow ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim ndaw yi gën leen a bëgg Baay gën leen a fonk doomu Baay Ñas yi ndax gis nga doomu Baay Ñas yi ñoom lañ desee te seen baay daf leen a bëggoon lool ndax ku am doom bëgg nga sa doom seen cër suñ leen ko dellooyee lépp luñ bëgg ci ñoom rek danañ ko xam luñ ñaan tamit ci seen barke rek danañ ko xam ndax Cheikh Ibrahim mooy borom may yi ndax moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qaasiman wa muqassama yow lañ sédd te yow yaay séddale waaye loolu nañ jàpp ne Baay boppam lay wax man loolu laa jàpp ndax Baay moom rek lañ sédd te kum sédd doo xam dara ci yàlla kon nag nañ jàpp ne suñ bëggee ci séddab Mawlana Cheikh Ibrahim boobu nañ góorgóorlu ba nga xam ne bum ñu rëcc mukk ñu xam ci lu ñuy xam ñu ngi gërëm waa Kossy ñu ngi leen di gërëm yéen taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim mi hadiya ji ñu dajaleel ma sama hadiya la waaye ndaw nga boo xam ne yaa ngi góorgóorlu saa su nekk damay wax ne man Baay teral na ma wallahi alazim te teralu ma dara lu dul ci sama càkkuteef jot naa ko waxuma ko nag pour tiitaru musuma laaj hadiya soxlawuma ko ci benn taalibe musuma dem ci benn muqaddam bu mën a taxaw ne laaj naa ko hadiya te du am ba ilaa yawmi diin ndax ba ma juddoo ba léegi liggéey laa gëm di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla defal ma mahabba boo xam ne ci Baay ma am ko di ko liggéeyal ba ma ko commencé liggéeyal jox na ma sama càkkutéef ndax lu ma bëgg am naa ko yàlla teral na ma ba pare ci àddina ba ma nekkee doomu Cheikh Ibrahim la ma yàlla teral sàkkantuma nag mu teral ma ci poos teral ma ci daraja teral ma ci lépp ndax nit a ngi jógee fu ne bëgg a gis MC Niass te du ma dara du benn xam-xam bu ma am du dara lu ma am du lenn lu ma mën a woon taalibe waaye taalibe yi bëgg nañ ma rek ngir li ma bëgg Mawlana Cheikh Ibrahim kon dañoo war a xamaat suñ bopp xam ni Baay mooy lépp Baay lum ñu defal amut keneen mënuñu koo defal sëñ bi maa ngi lay jox hadiya ji nga defaat ko ci kees gi teel ndigal la wallahi bu ko dindi jëlal def ko ci kees gi ni ngeen di ñëwee saa su nekk di ziyaare si Baay jëlal loolu nga def ko ci kees gi te li ma mën tamit dinaa ko yokk man maa la ko wax dinaa ko génne sama poche yokkal leen ko man ku bëgg Baay bëgg naa la ku bëggul Baay bëgguma la aw ma keneen ku dul Baay soo gisee taalibe yi ma nangul leen kay tabak la nga ko waxee léegi kay yëg yàlla ca fecc ga kay yëg yàlla ca feey ga kay yëg yàlla ca dàqanteeg fas ga ñooñu ñëpp laa boole ndax dañoo bëgg Baay man ku bëgg Baay rek bëgg naa la aw ma ku may xadd aw ma lu may jël ci Baay di ko sànni déedéet mbaa mu Baay sax bëgg naa ko ndax Baay laa bëgg Baay laa am Baay moo ma defar kon maa ngi leen di wax ne nañ leen góorgóorlu bis ni ki tey te gis naa fi zikar boo xam ne neex na trop gaa yi def ko vahasi salaamun bi am na foo leen àggoon Baay Ñas bi ngeen doon wax noonu rythme boobu war naa nekk gàmm gu nekk ngeen di dajaloo di ko def salange ngeen seet noo leen koy tëggee mbir mi tamit dëgg la ci Baay lañ nekk ci dëgg lañ nekk waaye nag dafa am loo xam ne xorom la ci àddina lañ nekk dafa am daaj yoo xam ne daaj yooyu dañ ko war di daaj ngeen koy nit ñi du ko dégg muy dugg ci seen xol yi muy nekk salange fexe leen yéen zikarkat yooyu na ngeen seet noo leen ko defee ci gàmmuwaat gi ngeen dugal salange boobu yéen a xam noo leen koy daajee waaye neex na lool te day dugg ci xol parce que xaal la ñuy dund kon nag na ngeen ci gën a góorgóorlu yàlla wéral seen baat yi yàlla may leen wér te sàmm leen te dëgëral leen bu leen daw ndox mi xéewal la xéewal goo xam ne wàcc na ci yéen billaahi xaw ma ban gàmm waaye retourné gii ngeen di retourné ñu dëkk Thiès sama mbokk yi ñu dëkk Dakar ak feneen wallaahi billaahi soo leen demee li ngeen doon ñaan fii da ngeen koy gis ci zaahir ak ci baatin ñaan nañ ko Cheikh Ibrahim ñu ngi gërëm waa Kossy
di nuyu borom dëkk maa ngi nuyu Njaga bi tey mi nga xam ne saa su ne su ma fi ñëwee mu yenu ganaar yi nga xam ne mooy ndekki Mawlana Cheikh Ibrahim bi sa waay soo tobaatee ma dagañ de waaw maa la dàq dagañ fop maa ngi wax ne maa ngi koy gërëm ci li nga xam ne saa su nekk waay sa waay xanaa da ngaa bëgg ma dagañ waay déet waay macha allah maam Cheikh Ahmadou Bamba laa njëkk a xam ci Baye Niass cheikh bi tey ñëw na suñu kër Thiès suñu kër ñun dafa am taarix ci Mawlana Cheikh Ibrahim dafa am benn muqaddam bu ñuy wax Mouhamad Mahmoud Kors ku jeexoon ci Baye ba muy ñëw di jël tariqa ci Baye Thiès la ñëw Mouhamad al Mishri ñëw na Thiès bëri na Mouhamad al Wula Nahwi bu njëkk ñëw na Thiès ndax man sama kër mooy kër Lat Joor Ngoone Laati Jóob ndax damay wax ne Lat Joor moo jur ma sekk jur Fa Jóob jur Kolle Saw mu jur ma sama digganteeg Lat Joor ñett la yàlla def nag ñoom ñu nekk waa kër maam Cheikh Ahmadou Bamba xaw ma woon Baye Niass waaye dama doon wax ne ba ma nekkee ndaw su ma demee Kaolack àjjana laa jëm wax na dëgg waaye benn taalibe sëñ Haadi bu nekkoon foofu ñu sedd ko sama yaay moom moo ko ne ko kaay firil ñu kii muy wax te dëgg-dëgg nag Medina Baye nag mooy àjjana ku fa dugg rek amin nga ndax alquran dafay wax ne maqaama Ibrahim man daxalahu kaana amina waaye Medina Baye ku fa dugg rek amin nga wallahi alazim yàlla daf lay araamal sa jëmm ji safara ndax Cheikh Ibrahim mooy nit ki nga xam ne mooy nitu àjjana ndax léppam yàlla la léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ba ñu yàlla boolee ñu nekk ci ñoñu Baye alhamdulilah bañ nekkee taalibe Baye gërëm nañ sant nañ ñu ngi ñaan yàlla ñëpp di leen gërëmaat encore Cheikh Ousmane di la wax ne sa zikar bi incha allah dinaa ci teew ni nga ma ko dara jaalee noonu incha allah danañ ko dara jaale maa ngi leen di tàggu damay dem Dakar léegi def fa ñaari fan wala ñett fan retourné waat incha allah pour fekkee jotaay bi kañ la sax suba la dimanche bi kon fomm naa yaa ngi dégg incha allah ba mu passé lii neex na waay waay sa waay waaw kon fomm naa incha allah maa ngi ànd ak Mansour Ndaw ànd ak Thiam mi nga xam ne sama cousin la moom tamit wax dëgg yàlla di gërëm ñëpp di gërëm Njaay mii nga xam ne service na min la nekk ñu ngi koy gërëm bu baax ci taxawaayam ni muy taxawee taaliba Baye yàlla fay ko ñii ñaan yàlla déwénati ñu ñëw fi waaye nañ pare le 7 novembre incha allah te Kossy gii tamit ndox dina ñëw tali dana ñëw incha allah ya rabbi bismillah su ñëpp boole woon jërëjëf bara amat dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm su ñëpp boole woon nal jërëjëf bara amat su dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm